أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Touba eskay Serigne Touba borom Touba mu romantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare di leen balaq di leen balwaq di leen ñaanal di sàkku ci yéenu ñaan di ànd ak yéen di ñaan yàlla sunu borom jéggal nu di ko sant nag ci xéwal yi mu nu defal rawatina boole gi mu nu booleeg Serigne Touba di ko ñaan itam mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha tew féexal ko ba mu liggéey li mu bëgg a liggéey Serigne Touba ci toolu islam bii noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag waaye nuyoog mbégte mu rëy ndax ginnaaw bi nga xamante ni bii lii Cheikh Bassirou Abdoul Khadir doon def tey ci kër Serigne Touba muy point de presse wala déclaration ngeen xam ni yéen a ngi ko doon topp direct ci Saxum Touba TV tey jii nag noo ngi ñëwaat toftal ci wax ji fi saase rek loo xam ni guléet ñu koy soog a def muy ñu waxtaan ba noppi ñu mën caa sànni ay kàddu ngir gën a ñaax sunu bopp ñaax ñëpp ca wax joojee nga xam ni ay ndigal la woon ak lu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha li ñu jëkk a wax nag mooy sant ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nekk ci Saxum Touba yëpp ñoom ñëpp ci seen farlu ak ci seen njàmbaar ba tax lii nga xam ni niñ ko bëggee woon sax mooy bi ñu noppi rek mu nekk direct waaye bu leen fàtte nag ci phase test la ñu nekk dañoo nekk ci test ci site bi nga xam ne mooy site taalibe yëpp di site murit yëpp di site jullit yëpp muy Saxum Touba le miroir du mouridisme seetub murit yi kon fii ci Touba ginnaaw bu ñu defee déclaration bi ci kër Serigne Touba ba noppi nun noo ngi fii nag ci Daaru Xuddoos jàkkaarloo gi yéen di ci sànni ay kàddu yu tuuti ngir soññ ci suñu bopp soññ ci ñëpp ci li nga xam ne moom lañ doon biral liñ ciy jëkk a jàngat ci wax ji mooy maanaam képp ku di murit te am fayda te am fulla dootoo déglu internet dootoo déglu télévision dootoo déglu rajo dootoo déglu journal buy bind wala journaliste buy wax ci lu jëm ci ndax màggal gi dana am ak du am di dem lekk digle ku murit bu am fayda bu ne li war a doon sa yitte léegi mooy nu may def ba dajale li ma war a def ci màggal gi ci addiyee jëmale ko ci ngir ay bernde ak lépp lu jëm ci màggal gi murit bu am fayda laa wax te xam li sëñ bi digle te bëgg sëñ bi te bëgg aw ci yoon loolu mooy doon soxla waaye doo toog ci grand place wala di wax ak nit téléphone di ñàkk sa crédit ci wax xamoon naa ko sëñ bi wax na ko nangam déedéet wax ji moom jeex na léegi li ñuy wax frank laayu na 18 safar ila 18 safar loolu itam liñ ci mën a jànge li nga xam ne moom la ñu wax ci déclaration bi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha def na delloosil taxawaayu sëriñ bi mooy Serigne Touba la ko màggal gi jaraloon ba tax mu def ca lam ca def santaane ko nam ko santaane wëlbati gu jóge fi làqu Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàmbaar ja ñëw taxaw di ko doxal ba jóge fi Cheikh Mouhamadoul Fadili borom ngëneel jàmbaar ja ñëw taxaw def ca lam ca def ba màggal gi musta tey mu boole ca nag woote ñëpp ñu teewee Touba ndax lu waay def murit lu muy def ci àdduna defe ko Touba mu gën ci moom defe dara men feneen baax na de waaye lu murit di def ci àdduna rek lu baax lu muy def rek defe ko biir Touba mooy gën ci moom ndax sëñ Touba fi ko dëkk bi toll yemut ak fenn wajal ilaahi Touba maskani Touba ahad defal sama dëkk bi muy gën dëkk bi ñu gën a bëgg ci kaw àdduna ci kaw réew mi kon nag sëñ Fallou ba mu koy woote xam na li tax mu di ko woote xam na ne defe ko fi la tooyaa ba ji yokko xam ngeen ko boo demee ci loo mën a jàngate ci hadis yonent bi julli ci jumaa yonent bi bokkut ak nga julli ci yeneen jumaa màggale Touba bokkut ak nga màggale feneen ku ne leer na ni màggal di nga am Touba ba waaye màggale Touba boo doon am téeméer feneen junni ngay am loolu amul benn werante sëñ Fallou nag lam ca xam nun te xamuñu ko te mu xamuñu ca tuuti ak yërmandeem ji ak mbaaxam nga ba bëgg nu jariñoo ko moo taxoon mu woote ko biir Touba ba ndaje mii di am Moustapha mu li mu fiy nekk jóge fi Cheikh Abdoul Ahad Moustapha mu li mu fiy nekk Cheikh Saliou Moustapha mu li mu fiy nekk Cheikh Abdoul Khadir Moustapha mu li mu fiy nekk Alhaji Mouhamadoul Amin Bara Moustapha mu Cheikh Sidil Mokhtar Moustapha mu képp ku bëgg sëñ Mountakha te di murit te sellal te as gor te bëgg lu baax li nga koy ñaanal mooy nu fekke ko te tal ko màggal gi jóge fi nag lii ñuy tudd am naag amul mu jóge fi dootoo su ko dégg muy mbas mii ñuy wax corona waaye képp ku di murit daal yaakaar naa ni lii sa war a gor mooy ñaanal ko te fas yéene waajal màggal gi te xam ne joxe na ci ndigal waaye lépp loo xam ne ay galgal la wala ay gàllankoor wala ay yëf wala ay diil wala lu mu mën a doon
lu mu mën a doon rek ku ko def man maa mën a waat ni fii balaa déwén moom ñëpp dinañ teg lu ñuy teg sa kaw bët ku mu mën a doon nag balaa déwén ñëpp dinañ teg lu ñuy teg sa kaw bët màggal gi laa wax moom bukkul ak dara yemut ak dara kon loolu lii suñu fayda daal mooy dëgmal nag ndigal li te xam ne jib na ba noppi muy taw muy noor muy tàng muy naaj muy sedd lu mu mën a doon màggal gi moom wax jeex na ba noppi kon léegi jëm ci màggal gi moo ci des benn bi ci liñ ci mën a jàngale mooy Serigne Touba Serigne Bachir wax na ko ci mbas moom mu amoon njaareem xam ngeen ni wopp bu amee am na ñoo xam ne Sénégal mbas moom bu mosaan am ku mu dal dañ lay génne seen kër ber la dootoo dëkk ak nit ñi bu faatoo itam fañ koy suul dañ koy suul fuñ suulul kenn buñ koy sang ku ne xam ne nañ koy sange waaye bi loolu amee njaareem Serigne Touba nekk fi loolu dafa am lu ñu ciy mën a jàngate rek am na ñu mu daloon dañ leen a sang bañ set dafa nit ñee suul lañ leen suul maanaam Serigne Touba da leen doon rassuré ni leen lii am nii amul kenn koo xam ni dana ko ci mën a def leen ginnaaw dogalu bu yàlla ba nga xam ne am na ba noppi kon li ma bëggoon wax foofu rek mooy Serigne Touba dafa am benn taxawaay bu mu taxaw ci àdduna yéen taalibe yi nun taalibe yi ñëpp di taalibe ñëpp nan jàngat ci moom leen mooy musumaa gis nitu yàlla ku rassuré ñi ko topp ni Serigne Touba rassuré ñi ko topp musuma koo gis ci histoire maanaam demal ci lim bind demal ci ay waxtaanam yu wér nag laa la wax di nga ci gis loo xam ne képp koo xam ni la Serigne Abdoul Ahad Mbacké doon wax loolu kay mën naa koo firndeel li ma wax nee na ku ñëw fi moom ku ne li nga koy ñaan mooy mbirum àdduna bëgg na maa am lii bëgg na am waaye nee na kenn ku mas a ñëw ci moom di ko ñaan damaa bëgg a dee dem àjjana nee na amul wóolu gi ñu wóolu Serigne Touba nag loolu rek moo tax kenn ñëwul moom di ko wax àjjana loolu nag da nga ciy jàngate ne kon Serigne Touba daf noo rassuré d'une manière bu kenn musta rassuré ay taalibeem loolu nag ñun la concerné wul keneen maanaam ñi ko topp gëm ko yaakaar ko doyloo ko ñoom loolu doy na leen keneen koo xam nag loolu dalu la loolu mën ngaa jàpp sa njàmbur jërul ngay wedd jërul nga ki bàyyi la ñun ñi ko gëm na topp ci ginnaaw ba ëllëg dinañ xam nu muy demee dina leer nañ waaye li nga xamante ni bi moom laa bëgg a wax fa daal mooy Serigne Touba ci ay bindam musuma gis ku amee certitude ku amee rassurance te loolu it fenn rek la ko teg de mooy yàlla moo ko jox loolu ba noppi moo ko kachel maanaam Serigne Touba du def la ko yàlla waxul ni ko waaw maanaam Serigne Touba daa topp yàlla ba yàlla maanaam sax min ayatin lam ko mayoon daa topp yàlla xam ne yàlla bu ko neexee tey def dindi te lu teel la mu def mooy noonu Serigne Touba topp ko xam ko ca loola tax mu ñaan ko ba moom lenn lu mu ko may bu mu ko nanguwaat ci moom te na ko may li mu bëgg lépp ba yàlla jox ko foofu la Serigne Touba jaar gaañ maanaam mën ngaa ñaan yàlla fàtte ni yàlla damaa bëgg boo ma ko mayee bul yàlla mën naa mayee ba noppi dindiwaat maanaam sax min ayatin mën naa def aaya ba noppi soo ëpp aaya ba yow doo xam mais Sëñ Tuubaa nag ba mu xamee loolu moom la xam ni yàlla mii lu ko neex def mu ne ko nag maa ngi lay ñaan sa defin woowu ak si man li may ak li may kii moom maa ngi lay ñaan na nga ko castré bu maa ngi ñaan bu dara bu ci soppi ko waat ba yàlla may ko loolu foofu la Sëñ Tuubaa xeetu ñaaninam la kenn musta ñaane maanaam forme bi doon ñaane yàlla nitu yàlla ku yàlla bind musoo ñaane noonu yàlla ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku mas a ñaane ni Sëriñ Tuubaa ñaane yàlla musta am ci ñaanin ci teggin ci bari lu mu ko ñaan ak ci jaarale gi mu koy jaarale ak ci waxtu yam koy ñaan ak fa mu toll bari ko ñaan loolu nag moo tax lii nu war koo bàyyi xel ni Serigne Touba rassuré nañu ginnaaw loolu itam wooteeb Serigne Fallou bi ni ko sëñ Bass waxee moom moo ko woote te ko xam Serigne Fallou la ko yàlla may mu donne ko ci Cheikhul Khadim yaakaar na ne war na laa wér a wér ni bu nee nañ daje Touba def màggal gi la ci nit mën a jëlee mënu koo jëlee fenn ful foofa leneen li ci topp mooy lu jëm ci wàllu wormaal li nga xam ne mooy kilifa nun bu nuy wormaal sëñ Mountakha la ñuy wormaal sëñ Mountakha dafay wormaal sunu borom ci ñi mu joxub xam-xam ngir ñu war a tegtale li nga xam ne mooy mën a aar nit ki worma jooju la sëñ Mountakha doxal masque bi nga xam ne kaala la daan tekk bu ñu dem ci jumaa ji léegi dem na ba masque bi day feeñ ñu di ko gis def ko ngir ragal dara de ngir corona déedéet daf ko def ngir sàmmonte ak loo xamante ni day delloo àq nit ñi yàlla dafa am ci ñoom àq ji yàlla am ci nit ñi moom lay delloo yàlla mooy lan kee ab docteur la jàng na ba noppi xam na li mu war a xam loolu àq yàlla la yàllaa ko jox naa delloo àq jooju yàlla ci wormaal docteur bee ci la nga xam ne moom la xam loolu moo tax sëñ Mountakha di wëlbatiku gar ci bakkanam ni maanaam yéen ñëpp na ngeen def ay masque loolu la ñun itam déglu lii du mbirum état dégluwuñu régime dégluwuñu kenn ki ñu déglu mooy sëñ Mountakha rek la ñuy déglu ci li ñu koy déglu mooy lan ci lii ñuy def ragal corona taxul am na Baye Fall yi wax nañ ko bu yàggul rek mi ngi ci vidéo yi mi ngi circulé toog ci kanam sëñ bi ni ko ragaluñu corona bëgg nu Macky Sall yow mii leen bëgg loolu digal def ko loolu tere mu bàyyi ko loolu vidéo baa ngi circulé loolu dañ ci woon bëggoon wax rek ñoom seen bakkan ak seen lépp li ñuy def kenn taxul ñu di ko def jëmmi sëñ Mountakha rek moo tax ñu def ndax jëmmi sëñ Tuubaa tax ñu di ko def loolu vidéo bi bu leen neexee ku ci dégg ñu tegaat ko ñëpp dégg ko loolu it murit bu baax bu ne foofu nga war a nekk ragal corona moom sore na nag moom xanaa kay ndax corona wax nañ ko jaamu bu yàlla
jaamu bi yàlla nag la ko yàlla def loolu lay def moo xam lu ñu waajal la lu ñu waaj lu mën a xew nun daal liñ ciy def bu kenn yaakaar ne yow ndigalul kenn tax ñu def ndigalul sëñ Mountakha dong nga tax ñuy def li ñuy def lépp muy masque yeeg li ci des lépp te sëñ Mountakha it ndigal la tax mu di ko def mooy warmaa la nga xam moom la jëm yàlla ginnaaw nag moom lañ jox kàddu gi moom lañ jox lépp la mu digle rek moom la ñuy def kon na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax leneen li ci des mooy lu jëm ci wàllu masque yooyu ma leen wax waaw maanaam sëñ bi wax na ko bi tawaakul ak tawakkul maanaam tawakkul mooy waaj ba noppi jéem a aar sa bopp noppi rek bàyyi yàlla ak sa bopp maanaam ji ba noppi bàyyi ba mu set ngay xaal mu ñor nga jëfandikoo ko waaye nawet bi ñëw nga ji ba noppi bàyyi ni noonu ni ñax mi di ko yàq naa ko bàyyi noonu boo ko defee da nga xam loolu mooy tawakkul tawakkul nag mooy ji ba noppi bàyyi ba mu set nga toog di nekk yàlla suñu borom loolu mooy wala ji jot jiwoo nga ne ah nangam ak nangam kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax masque yi nag laa bëgg a wax mooy sama wax ju mujj masque yi mooy nañ bàyyi xel ci ni Serigne Mountakha bu doon lancé défi la duñ ko tudd lancé waaye lancé da af défi taxadda mooy lan taxaddaawul sax dafa am lu mu bëgg a wone loo xam ne Sëñ Tuubaa adduna bi mën nañ ko see xamaat ba ñëw jébbalu américains yi ñëpp mooy dëkk yëpp ci adduna amu ci benn dëkk bu am unanimité 2 millions de personnes yuñ mën a gis ñu àndandoo ñëpp soli masque Sëñ Mountakha nag bëgg naa wone waat organisation bi ak yar beeg teggin yeeg ndigal yi nekk ci yoon murid te loolu am na lu mën a jur lu rëy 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 mooy lan télévision yi monde yëpp dañuy ñëw màggal site yëpp dañuy ñëw rajo yëpp bu ñu xoolee nag wëlbatiku gis lu ma 3 millions de personnes ci kër yeeg fépp kenn ku ci nekk teg sa masque danañ mais ñii ñan ñii ñooy ñan ñun leen ñii ñooy waa kër Sëñ Tuubaa ñii ñooy ñu yar ñu ami teggin ñu jëfandikali lii rek jaroon na kenn ku nekk wax na ko itam ci biir nit ñaa ngi tàmbali di jënd masque daal bii ñu ko mën ñu koy def di ko jox addi yow lañ di ko denc loolu nag man am na lu ma ciy wax mooy masque yi ñu jënd nañ bàyyi masque yi ñu jënd usines yi di ko defar masque yi usines yi defar machines yi defar nañ dem seeti daayira tailleur yi daayira Xelkom yi tailleur Sandaga yi tailleur Ziguinchor yi tailleur Bakel yi tailleur Guédiawaye yi tailleur Fann Résidence tailleur Ngaye Mékhé tailleur Thiès Diourbel fu waay nekk ci adduna di tailleur nañ dem du wut ci piisu ndimo yi ñuy wax naat ak mayluus bu weex ak bu ñuul daayira yi nañ jël seeni masque ñu bind ci masque màggal wala bind ci seen turu daayira wala ila 18 safar te bàyyi xaalis bii ñu nar a jël mu di ay milliards ñu nar koo jébbal ñi nga xamante ne ci koy machine lañ ko defaree benn danañ def loo xam ne danañ wane li Sëñ Tuubaa wax ni fa lay sa yiw ji bu sawaadal jismi safahatal aqli wa su'al fahmi danañ wan ni noonu ñu der bu ñuul lan mais xam nañ ni mën nañoo liggéeyal suñu bopp donc autosuffisance mën na cee feeñ lii mën naa jur ay milliards yoo xam ne tey réew mi ni mu demee économiquement ambulant yeeg ñëpp mën nañ cee jaare fi ñu toll soxna yeeg ñëpp bu tailleur yi xëyee bàyyi li ñu doon ñëw lépp xëy jëm ci masque 5 millions de masques bu ñu ko ñëwee ambulant yi nekk ci mbedd mi taxaw autoroute ba ca Ndakaaru fu tali nekk ci Sénégal ak biir Touba rawatina bu màggal gi jubsee da leen di leer ni tàmbalee ginnaaw njaarim ba Touba circulation bi day xat diggante boobu rek nit ñi mën nañ fay jaay 1 million de masques su ko defee xale yi ñoom ñi dañ ci am liggéey am ci lu ñu yaxantoo ñi ko doon liggéey tailleur yi itam danañ ci am loo xam ne nañ ko kon GIE yi nañ formé ay GIE bu dee gel yi ñuy wax nañ nit ñi fexe am ay xalaat am na xeeti saabu yu ñu mën a defar yoo xam ne duñ jënd gel yii saabu rek lañ la wax saabu yu xamee yeeg yëpp nit ñi nañ am xel màggal gi mën nañ cee jógee def ci loo xamante ne bi adduna sëpp dañ koy yéem fexe ba masque yooyu ñëpp Touba gis leen ñu ne waa ñii seen masque yi fu mu jógee muy 4 millions de personnes diggante naat ak may luus ak njaxas ak lépp ñu mas kooku rek ñu séenu bu loolu jàllee nag léegi mu jëm ci li nga xamante ni bii mooy njariñ li nga xam mën na koo jariñ ci ñi ko